salaamaaleykum dal leen ak jàmm sur Dakar plus ñuy dem plus ñuy signaler ay cas de sàcc particularité sàcc yi moo di dañuy dugg ci biir kër gi à quelques secondes ñu jël fa dara daal di génn dem la plupart nag li koy waral moo di manque de vigilance ñiy dëkk ci biir kër yi nañu dem seetaan vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko ci ce mun leen dem. comme ni ngi gisee ci biir vidéo bi waa ji à quelques secondes dugg na def lu muy def dox génn xeetu sàcc nag mun nañ koo classer sur des cas d'opportunisme parce que dafa profité ci le fait que amul kenn ku nekk ci cour bi loolu moo waral mu dugg ci biir néeg bi daal di fay am lu mu fa jëm pour preuve mun nañ koo gis à travers réaction bu mu am ginnaaw ba mu récupérer sac ginnaaw ba ñu seetaanee vidéo bi nag dañ ci def benn analyse première analyse bi mu ni dañuy gis ne am na ay erreur li ci nekk premier bi mooy ñàkkum tëj buntu kër gi parce que fekkoon ne buntu bi dafa tëjoo gëm naa ne waa ji dafa dugg jàngat boobu leen ci mën a def moo te gën a renforcer vigilance bi parce que defkatu ñaawteef yi ñoom yàkkamtuñu leen lu dul saisir seen occasion min mi nag mu ngi nii ñoo leen ñaageen abonné wu ngeen like vidéo bi si soo ñu waxante ba beneen sur Dakar